soo doyloo alxuraan ak sunna yonent bi topp yàlla rek mën nga yegg yàlla. waaye ibnu ajibata weddina loolu góor yàlla googu ne wallahi laqad sumna kasiran wa sallayna kasiran wa qara'na alqur'ana kasiran wa tasaddaqna kasiran ma arafna rabbana hatta sahibna rijala ahla almaani fa akhrajuna min altaabi ila alrahati wa min almujahadati ila almushahada. wallahi julli nañ ba tàyyi waaye taxul ñu xam yàlla. mu ne woor nañ ba tàyyi taxul ñu xam yàlla. saraxe nañ ba tàyyi taxul ñu xam yàlla. aji nañ màkka ba tàyyi taxul ñu xam yàlla lu dul bañ jokkoo góoru yàlla yi. fa axrajuna ñu génnee ñu min attaabi ila rahati jëlee ko ci coono ak jaamu yàlla ji bëri ndax Cheikhu Tidiane ne sa sëriñ su la tegtalee ci jaamu yàlla ji bëri sonal na la su la wonee boppam nax na la waaye su la tegtalee yàlla kooku laayee ne la biir. man dallaka ala al amali faqad atabak wa man dallaka ala nafsihi faqad garraka wa man dallaka ala allahi faqad nasahak. ku la tegtal boppam nax na la ku la tegtal ci jaamu yàlla ji bëri kooku sonal na la waaye ku la tegtal ci yàlla kooku la laayee biir. Baay Ñas na ñëw leen maa ngi nii wa atwi li man qad habbani kulla mahmahin ila al hadrati al ulya walaw kuntu ramiza. Cheikh Ibrahim nee ne man ñëw leen wa atwi man danaa lem li man qad habbani danaa lemal ku ma bëgg kulla mahmahin bépp àll ila al hadrati al ulya jëm ca péegu yàlla gu sell gi. taalibe gi àll gi jaar sa digganteeg sa borom soo ñëwee man Baay danaa la ko lemal nga yegg yàlla walaw kuntu ramizan donte damaa joxoñ. soo déggee Baay di wax àll gi jaar sa digganteeg sa borom danga yaakaar sa digganteeg sa borom dafa sori waaye alquran nee ne laqad xalaqna al insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. maa sàkk doomu aadama xam naa lu muy xalaat ci xolam na xam ne tamit maa ko gën a jege buumu xolam. buumu xol du dara ci nit waaye mooy nit dama yow buumu xol du dara ci yow waaye mooy yow ndax suñ ko dindee ci yow dootoo nekkati yow. lii dara ci yow mooy sa nopp bi mën nañ ko dagg nga dem. lii dara ci yow mooy sa loxo bi mën nañ ko dagg nga dem. lii dara ci yow mooy sa tànk bi mën nañ ko dindi nga dem waaye sa buumu xol saa bu texalikook yow dootoo fa nekk. yàlla waxul jege naa ko waaye maa la ko gën a jege la wax superlatif la wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. kon kooku waroon nga ko gis balaa ngaa gis sa bopp ndax ku la gën a jege sa bopp balaa ngaa gis li sori mooy yow nga gis li jege mooy yàlla. moo tax Baay Ñas nee ne ba waaj a ñëwee di ko wax ne gaa yi de nee nañ ne dañuy gis yàlla bàyyi na ñooñu jaaxaluma ki ma jaaxal mooy kii gis lu dul yàlla. waaye kii wax ne dañuy gis yàlla jaaxaluma comme que yàlla moo la gën a jege sa buumu xol. loolu moo tax borom xikam ibnu ataillahi sakandari kooku mooy ibnu ataillah wax na ci téereem al hikam te Baay daan na jàngale téere gi ci Medina Baay. xikam ibnu ataillah Cheikh Tidiane nee ne law jaaza an yusalla bi kitaabin gayri al quran la sallaytu bi xikam ibnu ataillahi sakandari. su daganoon ma jullee téere bu dul alxuraan konoon danaa jullee téere xikam ibnu ataillahi sakandari. moo nga wax ci biir téere bi ne yow mi jëm ci yàlla maa xajabaka anillahi wujudu mawjudin wa innama xajabaka anhu tawahhumu mawjudin. dara jaarul sa digganteeg yàlla am amuk lu am waaye da nga yaakaar ne sa digganteeg yàlla am na lu fa am yaakaar googoo jaar sa digganteeg yàlla ba gisoo yàlla. maanaam nit ki daa am benn xayaal dafa yaakaar ne am na lu nekk digganteem ak boromam te dara nekku fi lu dul boromam. woykat bi nee na ta'ammal sutuura alkainaati fa innaha min almalai al a'la ilayka rasailu wa qad xutta fiha law ta'ammalta satraha ala kulli shay'in ma xala allaha batilu. mu ne mbindeef mi yëpp daa mel ni benn lettre la gu la yàlla bind jëm ci yow. mu ne soo seetloo lettre bi da nga fekk liñ ci bind mooy lan ala kulli shay'in ma xala allaha batilu lépp lu dul yàlla neen. te loolu yonent yàlla Muhammad déggal na ko ndax ka woyoon woy ba di Lubayd di wax ala kulli shay'in ma xala allaha batilu wa kullu na'imin la mahalata zailu. am na woykat bu ko woyoon ca jaahiliya Lubaydu yonent bi nee ne woykat musul woy bi nekk dëgg ba yegg ci li Lubaydu wax. ñu ne ko lan la Lubaydu wax yonent bi nee ne Lubaydu nee ne lépp lu dul yàlla neen la. baat yooyu nag ki tax ñu dégg ko ki tax ñu comprendre ko xam ko mooy Mawlana Cheikh Ibrahim. léeg-léeg nag da nga yaakaar ni sa góorgóorlu la wala sa neexub xel wala sa njàmbaar waaye ci Cheikh Ibrahim Niass la.